Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Magal Touba ak jëf yiñ fay faral di nemmeeku kan mooy responsabilité bi li waral xeeti jëf yi ni mel ñu koy faral di gis bu ci jiitu jàpp naa ni képp kuy jullit waxuma laak nag nga ne ak taalibe nga bés bi nu mel nga dem ca te fàttaliku xam li tax a jóg bés bi rawatina borom bi nga xam ne moom moo woote bés bi ne nañ ko santale yàlla boo xalaatee fi mu jaar ak li tax mu ne nañ ko santale yàlla war nga jomb wala di rus di fa wone lenn lu dug jaamu yàlla beneen ba ci toppit mooy cant ak mooy yàlla munta ànd as-shukr wal ma'siya diddaan laa yajtami'aan amul kenn ku ko mën a layal ba ca toppit mooy ay nit yuy woowee seen bopp taalibe te nañu setee ci sëriñ bi wala ni sëriñ bi setee ci ñoom mooy ni tilli ba setee ci deretu yonent yàlla yusuf alayhi salaam déglul borom bés bi ak ki woote nañ ko santal yàlla lim wax nee na fa kullu man lam yata'addab zamanan ala yadi shaykhin fa yalqa mihana ñu ne ko lu waral nga wax loolu mu ne li anna man adima shaykhan murshidan fa shaykhuhu shaytaanu haythu qasada ñaar ñooy daje ci bis bi mooy kuy wax ni ab taalibe la ak kuy wax ni ab sëriñ la bépp taalibe boo xam ne danga nekk ab biir ci loxob sëriñ te soppeeku woo sag màggal ngay jëf yi xeetu jëf yi ni mel te ngay woote ni am nga wasila ci yoon bi am nga kilifa ci yoon bi kilifa gi di la seetaan ci yi mel te artuwu la jàppal ni kilifa googu sob seytaane la sëriñ Tuuba xaadimu rasulillah mi woote màggal gi moo ko wax waaye tam képp koo xam ne sag jaamu yàlla as tokk ci ngistal mu ngi ci jàppal ni yàq nga li nga doon def yépp wa rubbama ibadatun kasira qad afsadatha lahzatun haqira sëriñ bi nee na bari na jaamu yàlla boo xam ne as tokk ci ngistal wala ci ndéggtal moo yàq jaamu yàlla googu léegi naka la ñuy wootee bés bi nu toll woote ci jaamu yàlla nga gis ñi nga xam ne ci puukaréew ak wonewu ci lañ nekk ak di moy ndigal te ku ne xam ne ni taalibe bokk na ci cër wu gën a kawe mu war a ndamoo mooy ndigal naka la kilifa gi di teree xeetu jëf yi ni mel nga gis ay nit di wuyoo ay taalibe am ay sëriñ yi sant Mbàkke ñiy jëf-jëf yi ni mel seeni sëriñ di leen ci seetaan beneen ba ca topp ngistal day yàq jëf te luñ ko seetlu la ci màggal gi yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo wax ci benn xadis man samma samma allahu bi wa man ra'a allahu bi mu jublu ci rek képp koo xam ne yaa ngi déggatal ci li ngay def wala di ci ngistal ngir nit ñi sant la jàppal ni yàlla gis na lépp te bu ëllëgee wax na ci beneen xadis yàlla dina woo ñi nga xam ne ñoo doon ngistal di ndéggatal mu ne leen izhabu ila allazina kuntum turaa'una fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum jazaan dem leen ci ñi nga xam ne ñoom ngeen doon won di wonewu di wone ni am naa oor yu bari am naa alal ju bari sama dal lii ak lii laa fa def dem leen ca ñooña ngeen xool ndax am nañ seenu pay kon yàlla nañ yàlla musal ci ngistal te yàlla waxoon na ni wallazina yunfiquuna amwaalahum ri'aa annaas wala yu'minuuna billahi wala bil yawmil aaxir wa man yakuni shaytaanu lahu qarinan fa saa qarina xam naa dig ma ne aaya bi ci yéefari la wàcc waaye képp koo xam ne yaa ngi joxe sa alal ngir ngistal jàppal ni yaak seytaan yéena bokk seytaan mooy sa qarin kon nag nim valable ci yéefar yi noonu la valable ci jullit ñi ab ngistal dañ koo tere beneen ba ca toppit mooy ñun réew mi mooy li ma fi waxoon lan moo tax ma ne dañoo xaw a yor jikkoy naafeq mooy lu ëpp ci ñun dañuy wane ni dañoo bëgg lu baax te moo ni màggal gi am na ay waxtaan ay thèmes yu am solo yiñ fay développé ay njàngum alquran ak njàngum xasaayit yoo xam ne foo natt solo si rek weesu na ko ay thèmes yu am solo ay borom xam-xam di ko waxtaanee waaye suñu site internet yi doo mus a gis ñu fësal yi ñu mel yu bon yi rek la ñuy fësal te moo ni de nee nañ ay jullit lañ nee nañ ay taalibe lañ lan moo tax fësal lu baax te ñu fësal lu bon rek ak publier lu bon yaatal lu bon rek ci la ñuy xëy di ci gon loolu nag aw askan wu dem ba mel noonu war nga xoolaat sa bopp xoolaat sa doxalin moo tax ñu ëpp ci ñun ay turi jullit lañ yor di woote ni ay jullit lañ waaye suñu njullite suñu diina lislaam rocceeku na bu yàgg te yéguñ ko ndax lépp luñu yenent bi tere woon rek ñonge ca ma delluwaat ci kilifa yi jàpp naa ni lu ëpp ci sëriñ si bu ñu jiitalutoon bànneexu taalibe yi jiital alaluk aduna dérive yi mel nii dina wàññeeku ci màggal yi ndax sak taalibe yaa ko yilif te danga kaa war a teg ci yoon wu jub ci say ndigal say waaw ci la war a wéy kon nag sëriñ bu ca deful lam war a def rek mooy li sëriñ Tuubaa waxoon isbaana jahra annama suyuhu hadha zaman kul julluhum fuxuux lu ëpp ci sëriñ si ay fiir lañ rek lu nekk ci poosu taalibe yi ak koomu saaxir bi rek moo leen yitteel waaye defaruk taalibe yi ak jubuk taalibe yi ak taalibe yi tegu ci dëgg ak jub
dundee ko na ko sëriñ ba daan dundee yitteelu leen loolu moo waral ñiy gis xeetu taalibe yi mel di gis xeetu jëf yi ni mel te pourtant nekkut lu jafee régler lu yomba régler la waaye nag sëriñ si toll nañ foo xam ne dafa mel ni ñoom ñooy ay taalibe taalibe yi ñooy sëriñ ndax fekk yow sëriñ bi yaa ngi xool li neex taalibe bi ba tax doo ko digal doo ko tere rawatina ndigal yi nga xam ne xam nga ne dëppoowut ak bànneexu bakkanam wala tere yi nga xam ne xam nga ni du ko bàyyi ndax kat bànneexu bakkanam jàppal ni motoo sëriñ royoo xaadimu rasulillah mi woote woon màggal gi royoo ko ci zahir royoo ko ci baatin kon nag ku nekk am nga ci part de responsabilité wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.